génn ko Xuseynu ca mag Xuseynu bi mu jotee bataaxelu ibnu Xaqil Muslim ibnu Xaqil ci mu di ko wax ni ko ñëwal te gannaaw bi li xew lépp xew muy rey gi ñu rey Muslim ibnu Xaqil te Xuseynu yegu ci dara ñu ngi dogu rekk ci dem mu génne Màkka ci bisu ak tarbiya muy bisu juróom-ñetteel ci bisu juróom-ñett ci weeru tabaski bi jëkk ñuy rey Muslim ibnu Xaqil ci benn bis rek ndax Muslim ñu ngi ko rey ci bisu Arafa nit ñi bi ñu yëgee génn ko Xuseynu ñu am ci tiitaange lool wattandikuloo ko it génn bi boroom xalaat yépp te am ci moom cofeel lañu ko jox xalaat mooy bu mu génn dem Iraq lañu ko digal mooy mu toog ci Màkka ñu fàttali ko li xewoon diggante baayam ak waa Iraq la xewoon diggante Xasan magam ak waa Iraq wax nañ Ibnu Abbas radiyallahu anhu dafa wax ni fa ñëw ci Xuseyn ni ko nit ñi dañoo siiwal ni dangaa bëgg a dem Iraq dama bëgg nga leeral ma loo bëgg mu ni ko waaw dogu naa ci dem te ci benn ci ñaari bis yi insha allah Ibnu Abbas ni ko dama bëgg nga leeral ma bu fekkee ñoom bi ñu lay woo dañoo rey seen kilifa ba noppi dañoo rey kilifa bi ba dàq seen noonu ba noppi ba takk seen mbir door laa woo bu demee noonu de mën ngaa dem waaye nag bu fekkee seen kilifaa nga fa di dund sax fa not leen ay jaraafam di lijjanti réew yi bu ñu la woo it dañu la woo ci fitna ak xeex bul dem man de ragal naa lool nit ñooñee ña la woo ñu xëcc leen ci seen bopp ba def leen sax ñu doon ñoo xam ne ñooy xeex ak yow nelawoo woon la ak cofeel rek ba wutul ñuy wala ci dal ci sa kaw ci pexe kilifa yooyu Ousseynou ni ko daal dinaa def listixaar xool ba xam lu may gis Ibnu Abbas génn ci ëllëg sa mu ñëwaat beneen yoon ni ko sama doomu baay man de jéem na ma jéem a muñ waaye mënum am man de tiit naa ci yow lool dem gi nga bëgg dem waa Iraq ay warkat lañu bul waru ci ñoom te nga toog ci dëkk bii ba waa Iraq dàq seeni noonu nga dem fa dàq seeni noonu nga dem bu fekkee mënu ñàkk génn te nga dem Yaman ay sangee nga fa ay xure nga fa sa baay am na fa ay talib nga ber di bind bataaxit nit ñi di yabal ñi ngay yabal ñuy woote yaakaar naa boo defee loolu de li nga bëgg danga ko am te coono yu bari mën na ci am Xuseynu ni ko yow sama doomu baay xam naa ni day danga may laabiire xam naa ni it ko am ci man ak ñoonte ak ci fan waaye nag dama doggu ci dem ba noppi mu ne ko bu fekkee mënul ñàkk dem rikk waaye bul yóbbaale sa njaboot gi bul yóbbaale xale yi ak jigéen ndax man de ragal naa ñu rey la nañu reyoon Usmaan ay soxnaam ak doomam di jàkkaarloo moom di ko xool giñ naa ci yàlla bu ma xamoon ne bu ma siiwee ci sa kawar gii ñu ni kër tim fii nit ñi duñ ma xeeb la te su ma ko defee nga topp ma ci li may wax danaa ko li ko waaye nag xam naa ni mën ngaa seral rek xolu ko Ibnu Zubayr ci bàyyee gi koy bàyyee Hijaas dem seen daal di génn bi mu waxee moom loolu moom Ibnu Abbas dafa daal di génn daje Ibnu Zubayr ni ko Ibnu Zubayr sa xol sedd na ndax Ousseynou ngi nii di génn jëm Iraq bàyyi fa ak Hijaas lii mooy li ko Ibnu Abbas wax Ibnu Umar radiallahu anhu mi ngi woon Màkka bi mu déggee ne Ousseynou mi ngi waaj a dem Iraq mu dab ko wax nañ ne dab na ko ci doxub ñetti fan ne ko waa ana foo jëm mu ne ko Iraq waaw mi ngi yor ay bataaxel yu bari ne ko seeni téere seeni bataaxel seeni leetara ngi nii seeni jaayante ngi nii mu ne ko bul dem waaye Ousseynou mbañ rek gàntal Ibnu Omar ne ko déglul ma waxta ma nettali la ab xadis
Jibril ñëwoon na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànn loo ko diggante àddina ak alaxira yonente bi tànn alaxira bëggul àddina te yow di aw daggit nga ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam giñ naa ci yàlla ne kenn ci yéen du méngoo xilaafa gi mukk abadan yàlla li tax mu dox si diggante ak moom mooy bëggal leen lu ko gën waaye mu bañ a deltu gannaaw. Ibnu Umar daal di lëngoog moom daal di jooy ne ko dénk naa la yàlla dénk naa la yàlla dénk naa la yàlla waaye nag néew bu ñuy dénk yàlla rek la dénk naa la yàlla néew bu ñuy dénk yàlla rek néew bu ñuy dénk yàlla. Abdullah ibnu Amr ibn As ba mu déggee dem ak Xuseyn dafa wax ne Xuseynu dafa gaawe dafa yàkkamti ab diggam daal ni su ma ko jotoon de duma ko bàyyi muy génn mukk te def ma not ndax ci Banu Haashim la mbir mii tàmbalee woon te ci lay jeexe saa bu ngeen gisee ku bokk ci Banu Haashim ko moomati ku yëlifati rek na ngeen xam ni adduna jeex na. Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu ne Xuseynu yaa Aba Abdillah man di damay leen laa biir te kon ci yow ak ñeewante la dama dégg ñu ne waa Kuufa dañ laa bind lettre di la woo bul dem dégg naa sa baay di wax ca Kuufa di wax ñii di yokkat naa leen bañ naa leen ñoom itam yokkat nañu ma bañ nañu ñii de ak matale du bàyyi ko ci ñoom matale couleur du bàyyi ko ci ñoom mukk ñii de ku leen gañe it gañe nga cër ba yées ci cër yi wallahi amuñ yéene amuñ ak dogu ci dara mun ñoo muñ it des noonu la ko Abu Saïd al-Xudri waxe moom itam tere ko dem gi. Jaabir ibnu Abdullah tere na ko dem gi. Saïd ibnu Musayyab wax na ni Useynu day bu génnutoon moo gën. Abu Waaqid al-Laysi noonu. Abu Bakr ibnu Abdurrahman ibnu al-Haris ibnu Hisham ñëw ci Xuseyn ni ko yow de gis nga waa Iraq liñ defoon sa baay defoon ko sa mag Xasan waaw nga bëgg a dem ci ñoom waa Iraq jaami àdduna lañu maa ngi lay fàttali yàlla ci sa jëm ci sa bopp mu ne ko yàlla la yàlla fay yow sama doom baay ak yiw waaye nag lu yàlla àtte loolu yëpp day am. Abu Bakar ni ko inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Abdullah ibnu Jaafar bind ko ab bataaxel di ko wattandikuloo waa Iraq. Useynu tontu ko ne ko dama gént ak gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu digal ma mbir moo xam ni duma ko wax kenn te du dama caa taxaw ba nag. Umar ibnu Amr ibnu Saïd ibnu al-Aas ki nekkoon ka doonoon naa it ca Makka ak Madina moom itam bind ko ne ko dama dégg ñun dangaa bëgg a dem Iraq maa ngi lay muslul yàlla ci ak naayoo. Useynu tontu ko ne ko bu fekkee sa lettre bi njëkk rek nga ci jublu ak jokk ma yàlla fay aw yiw ci àdduna ak alaaxira waaye nag naayoo de kenn kuy woote jëm ci yàlla di def lu baax doon ab jullit bu leer di naayoo moom amut kenn kuy woote jëm ci yàlla di def lu baax doon ab jullit bu naayoo amut. noonu Useynu yónnee Madina ngir na woyof ci Bani Abdul Muttalib nañ ñëw di fukki nit ak juróom-ñeent ak fukki góor ak juróom-ñeent ak i gone ki jigéen yoo xam ni ci ay ñenn ñi ay mbokkam lañu ñenn ñi ay doom yu jigéen lañu ñenn ñi ay soxnaam. wax nañu ni bañ génnee Muhammad ibnul Xanafiya dab na leen rakkam doomi Seydina Ali la wax Xuseynu ni ko man gisuma génn du sama xalaat génn bi ngay génn dem Iraq man ànduma ci waaye Xuseynu d'accord ak moom ba Muhammad ibnul Xanafiya dafa téye ak njabootam yabalu ca kenn mu ànd ak Xuseynu ba Xuseynu sax am na lu mu ko ci jàppaloon
ni ko yow kon daal say doom ñoo la gënal, sa doom daal nga tànn, say doom nga tànn fu ñu ànd ak man ci béréb bu ñu war a reye, yow say doom la ma gënal. mu ne ko déedéet ajo woowuma ñu di la rey di leen rey, ak doonte sax ñu rey la mu ëpp fi ñun lu mu mën a doon, waaye nag ñu boole leen di leen rey amul mu gën njëriñ. mun la Xuseyn génne jëm Iraq ànd ak njabootam, ànd ak lu ma juróom benn fukki nit ci waa Koofa ñu ànd ak moom. loolu mu ngi doon bisu ak tarwiya ci juróom-ñetteel weeru Zul Hijja ci atum juróom benn fukk ci gàddaay bi. Xuseyn dafa daal di wër Kaaba gi dox Safa ak Marwa, daal di wàññi kawaram, daal di yeewi ku ci umraam, daal di jublu Iraq nag. booba nit ñi ñoom ñu ngi jublu jëm Minan, moom mu jëm Iraq. jël nañ ci Uqba ibnu Samaan mu wax ni Xuseyn bu mu génnee Màkka, ndawi Amr ibnu Saïd ni doon kilifa ak Màkka daf ko dogale, dañ ko dogale. booba Yaxya ibnu Saïd moo leen jiite. ñu ni ko léegi wëlbatikul ana foo jëm, mu làng mu bañ, daal di wéy bañ xëccoo ba dóorante ay yar ak yat, daal di terewu gu dëgër gu diis. Xuseyn daal di wéy, mu woo ko ne ko yow Xuseyn ndax doo ragal yàlla, ndax da ngay génn ci mbooloo mi, ndax da ngay tasaare xeetu yonent bi ginnaaw bu ñu dajaloo. waaye Xuseyn dafa daal di tawil aaya bi rek ne ko lii amali walakum amalukum antum bari'uuna mimma a'malu wa ana bari'un mimma ta'maluun. maag sama jëf yéen sama jëf, dañ ngeen ci li ma nekk, waaye ma itam dañ naa nag ci li ngeen nekk. wax nañu ni Xuseyn daje na ak Farasdaq, mu laaj ko léegi nit ñi ci lu nekk. Farasdaq ni ko xooli nit ñi de yow la ñu àndal, waaye seeni jaasi nag Bani Umayya la àndal. Xuseyn daal di jàll, waaye xamul dara, yëgul dara ci li xew ci rey bi ñu rey Muslim ibnu Aqil. muy def nag ndoxi arab yi, ndox moom ci romb rek mbooloo ñëpp topp ko. ci yoon wi la dajee bataaxel bi koy leeral ni ko rey nañu Muslim ibnu Aqil. bi mbooloom Xuseyn moom yi déggee ni rey nañu Muslim ibnu Aqil, Banu Aqil dañu daal di jóg, daal ni wallaahi du ñu dellu te jotuñu suñu deret, mbaa boog la suñu mbokk mos ñu mos ko. Xuseyn noonu la wéyee ba dem ci béréb bu ñu wax Xaajar. foofu la taxaw ni leen kat sunu parti bi, sunu chia yi kat war nañu nu, ku ci bëgg a dëpp ci yéen man ngaa dëpp te dara du ko ci fekk, dara du la ci fekk. nee na mbooloo mi daal di tasaaroo li rek càmmoñ, mboolem ñu ngi ko toppoon jàpp ni dafa jëm si ci lu takku lu leer nañ ñi, dañoo daal di dëpp. ba ña àndoon ak moom jóge Màkk képp ñoo fa des. bi fajar jotee mu digal ay xale ñu root ci ndox mi te baril ko. noonu la Xuseyn jàlle ba àgg ci béréb bi ñuy wax Siraaf googu fa la daje ak arme yi Ibnu Ziyad junni faris, junni ñu war ñu ànd ak ku ñu wax Xar ibnu Yazid. kooku moo doonoon kilifa yi Ubaydullah ibnu Ziyad, mu doon muqaddima arme bi nga xamante ni moom mooy jiitu si ci arme bi nga xam ni moom la Ibnu Ziyad yebal. ñu ñëw ba jàkkaarloo Xuseyn ci waxtu tisbaar. Xuseyn ñi mu ànd ñu ngi kaalaw ràngoo seeni jasi. Xuseyn digal ñi mu àndal ni leen ñu rot ci ndox mi, wëgg seeni fas, wëggaale fas yi ñee nga xam ni ñooy seeni noon yi jàkkaarloo. bi waxtu tisbaar jotee Xuseyn digal benn waaye mu noddu. bi mu noddee mu génn, mu ngi sol benn ñëgg làmbaayu taraxlaayu, dafa làmbaayu
daal di sol ñaari dàll ñëw xutba nit ñi boole leen ñoom ñëpp ay àndandoom ak i noonam mu xutba leen daal di leen di balu àq ci ñëw gii mu ñëw, xamal leen yët ni leen waa Koofa kat ñoo ma bind bataaxel ni amuñu ñoo bind ay bataaxel ni amuñu ilimaan amuñ kilifa, ni ma soo ñëwee dañuy jaayante ak yow xeex ànd ak yow. noonu ñu taxawal julli gi. Xuseyn wax Xarr ibn Yazid ni ko ndax dangay julli yaag sa mbooloo? Xarr ni ko déedéet, julli ñun ñu julli topp ci sa ginnaaw. Xuseyn moo jiite ñaari mbooloo yëpp. ba mu noppee dugg ci ab xaymaam ba waxtu takkusaan jot mu génn julli takkusaan. Xarr ni ko waaw man di damaa xamul bataaxel yi ngay wax moom yow mu doon ak ñan ñoo ko bind. Xuseynu génnee jalub téere teg ko ci kanamam mu tasaare ko xool jàng ci ab lim daal ne ko ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne ñoo ko bind bataaxel yi. ñun daal li ñu digal mooy bu ñu dajeek yow ñu bañ a tàggoo yow te dañ laa yóbbu ba ca kanamu Ubaydullah ibn Ziyad. Xuseynu ni ko nag al mawtu adnaa min zalik, lii nga wax nag dee ko gën a yomb, dee moo gën a yomb nga dama yóbbu ci kanamu ibn Ziyad. Xuseynu wax ñi mu àndal leen war leen ñu war, jigéen ñi war, ba mu bëggee dëpp ñu dox digganteem ak dem. Xuseynu wax Xarr ne ko sakilatka ummuk, ni ko ana loo bëgg léegi? Xarr ne ko man kenn digalu ma xeex yow, waaye dañ maa digal ni su ma dajee yow bu ma tàggu yow te du dama laa yóbbu Koofa ci ibnu Ziyad. bu fekkee bañ nga nag kon da ngay jël weneen yoon woo xam ni du la yóbbu Koofa te du la delloo Madina, parce que yoon ngay jar. da ko toppee Xuseynu jël wetu càmmoñ, Xarr di dox làng ak moom di ko wax ni ko Xuseynu maa ngi lay fàttali yàlla ci sa bopp, ndax maa ngi lay waatal ni boo xeexee dañ ray de. Xuseynu ni ko dee képp ci nga may tiit. di wax bayit wi muy sa am bay wa ma bil mawti aarun ala al fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslima. ni ko dinaa wéy ndax dee moom du gàcce ci nit bu fekkee dëgg la yéene te jihaad doon ab jullit. wax nañu ci guddi gi dafa gëmmeentu ba bopp bi lang mu yeewu moom Xuseynu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un walhamdulillahi rabbil alamin. daal di wax ni damaa gis benn gawar bu war aw fas di wax ni nit ñi day ñi ngi dox waaye dee gi mi ngi dox jëm si ci ñoom, ma xam ne suñuy bakkan lañu ñuy tàgge. noonu ca ëllëg sa ca suba sa la Omar ibnu Saad ibn Abi Waqaas ñëw ànd ak ñeenti junni nit ci ndigalul ibnu Ziyad. dañuy wax ne dañ ko waajalaloon ab arme mu jëmoon ak Daylam. bi mbirum Xuseynu dikkee la ko ibnu Ziyad jox ndigal ci mu dem ca Xuseynu, bu noppee ci moom nag doo ko dem ak Daylam. waaye wax nañ ni Omar ibnu Saad sàkku na mu jéggal ko, waaye mu ibnu Ziyad bañ ni ko ba la neexee daal ma jéggal la te folli la, fii fépp du la fal dara. léegi muy ko may ma diisoo samay mbokk, waaye comme diisoo la kooke ni ko folliku ci pali àdduna yëpp di moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn. folliku ci pali àdduna yëpp moo gën ci yow ngay taq ci dereti Xuseyn. ku mu diisoo rek mu tere ko. ibnu Ziyad xopp ko tëkku ko ci folli ko ak rey ko, ba tax mu ñemewuta bañ a dem, mu dal di dem moom Omar ibnu Saad ibn Abi Waqaas dem dajeeg moom ci ab béréb, daal di yónnee ay ndaw ci moom laaj ko ni ko lu la fi andi. Xuseynu ni ko waa Kuufa ñoo ma bind bataaxel ni ma ñëwal, waaye bu fekkee bañ nañu ma dellu Màkka bàyyi leen. Omar ibn Saad ba mu déggee wax jooju dafa wax ni ndax yàlla musal ma ci xareek moom, daal di bind ibnu Ziyad loolu yi wax ko ko. ibnu Ziyad ni ko doxal digganteem ak ndox mi ni ñu doxee woon digganteem ak Usmaan mañ reyoon te tooñ ko. mu mel ni kon foofu feeñ na fi rek delloo siwaat mbokku Usmaan bi ak xew-xew ya ca amoon, mel na ni yeesalaat na ko foofu ndax dañu ko doxal digganteem ak ndox mi nañu doxee woon diggante Usmaan ak ndox ma. te it nga wax Xuseynu
mu jaayante moog ñi ànd ak moom ñu jaayanteeg Yazid ibnu Muawiya. buñ ko defee ñu xool li ñuy xool. wax nañu ne Xuseynu sàkku na ci Umar ibnu Saad moomu ne ko na ko bàyyi, waaye dafa mel ni loolu ci xar la ko jëkkoon a sàkku ni ko mu may ko mu jàll ci Yazid, mbaa mu may ko mu dellu Hijaas, mbaa mu may ko mu dem ci benn poste ci poste yi xeex fa ak yéefar yi ba lu yàlla dogal ci moom. waaye Harun ibnu Yazid nanguwutoon d'accord loolu, nanguwutoon d'accord dara ci loolu. waaye nag benn bataaxel Ubaydullah ibnu Ziyad wax ko ni ko Xuseyn na ne benn ñett yi lu ngeen ci d'accord rek mu ànd ci yéen, muy mën a dellu Hijaas, mbaa mu dem ca Yazid ba teg loxoom ci loxoom, mbaa boobu ñu bàyyi ko mu dem ci poste yi benn poste ci poste yi jihaad ba yàlla dogal li muy dogal ci moom. waaye bi ñu waxee bi bataaxel bi ñëwee ci Ubaydullah ibnu Ziyad dañoo wax ne dafa d'accord ni ko waaw loolu d'accord na ci. waaye Shimr ibnu Dhil Jawshan dal di jóg ni ko déedéet doo ci d'accord mukk te dafa wàcc si ci sa àtte moom ñu mu àndal. daal di koy xambaat ni ko dégg naa ñu ne Xuseynu ak ibnu Saad dañuy toog ci diggante ñaari armo yi di waxtaan guddi gépp. ibnu Saad ni ko wax nga dëgg. daal di yabal Shimr ibnu Dhil Jawshan moomu ni ko demal, bu fekkee Xuseynu ak ñi mu ànd nangu ñu wàcc si sama àtte baax na, buñ ko nanguwut waxal Umar ibnu Saad ni ko na xeex ak ñoom, bu yeexamtalu nag rey ko moom ci jëmmi boppam te doon buur bi yow te doon kilifa gi, rey ko te jiite nit ña. léegi daal di bind Umar ibnu Saad xupp ko ci yeexamtalu bi mu yeexamtalu ci xeex ak Xuseyn. bi Shimr ibnu Dhil Jawshan ñëwee andi bataaxelu Ubaydullah ibnu Ziyad, Umar ni ko yal na yàlla soril sa kër, yow de wóor na ma ni li ma ko waxoon yow mii yaa dox diggante mag nangu gi, muy benn ci ñett yooyu Xuseynu sàkk. Shimr ni ko daal danga may wax rek looy def, ndax dangay xeex ak ñoom wala danga may bàyyi ak ñoom. Umar ni ko déedéet bàyyil, man maa koy féetewoo. daal di koy teg ci ñi dox ak tànk ci waa arme bi, ñi ciy dox ak seen tànk. daal di buur jëm ca Xuseynu ci ngoonuk alxames tollu juróom-ñeenti fan ci weeru Muharram. Umar ibnu Saad daal di woote ñu war ginnaaw buñ jullee takkusaan jëm ci Xuseynu. Xuseynu mi ngi toogoon ci kanamu xayma ba lëkkaayu rango jaseem, gëmmentu sax ba bopp bi xaw a liis, waaye mu dégg mbokkam kenn ci jigéen ñi mu àndaloon dégg coow li daal di ñëw yee ko. Xuseynu dellu si daal di wax ne dama gént gis yonent bi léegi mu wax ma ni ma yéen a ngi waaja laxas jëm si ci noonu. Abbas ibnu Ali daal di ñëw ni ko gaañ ñëw nañ de. Xuseynu ni ko demal ci ñoom laaj leen lan lañ bëgg. Abbas ibnu Ali dem ci ñoom laaj leen lan ngeen bëgg, ñu ne ko ndigal dañu dikkal ci ni benn ngeen wàcc si ci sunu ci àtte bi wala ñu xeex ak yéen. mun leen taxaw leen foofu xaar bi ma waxtaan ceeg Abu Abdillah mooy Xuseyn. daal delluwaat ci Xuseynu dellusiwaat ni leen nee na ngeen may ko guddi gi ba mu xool nu muy def ba xam lu mu ci def. Umar ibn Saad wax Shimr ibn Dhil Jawshan ni ko loo wax. Shimr ni ko yaay kilifa gi, li nga ci xalaat mooy xalaat bi, loo ci xalaat rek baax na. wax nañu ni guddi googu Xuseynu dafa dénk ak njabootam, xutba leen ci njëlbeen gi, sant yàlla, tàgg ko, julli ci yonente bi ni leen nag ku ci bëgg a dëpp mën ngaa dëpp ci guddi gii, digal na la nga dëpp ndax nit ñi man mii lañ soxla waaye yéen soxla wuñ leen, suñu ma jotee rek am nañ liñ bëggoon, kon ku bëgg ñibbi rek mën ngaa ñibbi, am nga ndigal. waaye mbokk yeeg doom bàyyi yépp maase ni ko mukk, yàlla buñ des sa gannaaw,
yàlla bu nu yàlla won lu nu naqari ci yow. Ousseynou fanaan moo ñim àndal guddi gépp di julli di jéggulu yàlla di ñaan yàlla di toroxlu fas yi arme bi di leen wër di leen garde bi bët setee ba Omar ibnu Saad di julli suba muy bisu aljumaa di bisu ashura fukki fan ci weeru Tamxarit ci la taxaw nag ngir xeex ak Ousseynou it julli moom ñim àndal ñu julli suba daal di Omar ibnu Saad waajal ab armam Ousseynou it waaj moom ñim àndal ñu daal di jàkkaarloo ci béréb boobu. Ousseynou wax nañu ni bi ñu jàkkaarloo dal na ci ab xaymaam sangu laal gët daal di diwu ñen nag ci ñim àndaloon it daal di def ni mu def am ñu ne waaw yéen lii ngeen def ci waxtu wi lu mu doon ka ñuy wax Xuseyn ka ñuy wax Yazid ibnu Xuseyn ni leen nit ñi day ba may doon gone bi may doon màggat ñëpp xam nañ ne mosuma bëgg ay caaxaan waaye lii ñu def dañ ko def ngir bëgg ci lii ñuy bëgg a dem bëgg ci wujj gi ñuy bëgg wujj suñu borom ndax suñu diggante ko xóorul ayn dara newu fi lu dul dajeeg ñee ñu rey Xuseyn daal di war ci aw fasam daal di jàkkaarloog nit ñi daal di jël ab kaamil daal di koy teg ci kanam daal di woote moom Ousseynou ni yéen nit ñi déglu leen laabire gii ma leen di wax yéen nit ñi bu ngeen nangoo laabire gii da ngeen ci taxe lool da ngeen doon ñu taxe ñu am sax te it du ngeen am ci mën a yoon waaye bu ngeen ko nangu wut nag da ngeen dajale seeni mbir ak seeni pexe yëpp te fàq te bañ maa xaar ndax man kat inna waliya allahu alladi nasala alkitaaba wa huwa yatawalla saali yàlla mooy sama kilifa te mooy féete woowooy baxe mun leen yéen nit ñi seetaat leen seen bopp réglé waat leen seen bopp ndax yàlla na ci yéen ngeen di rey ku mel ni man mii maay doomi yonent bi seen yonent te tey jii ci kaw suuf benn doomu yonent néew benn sëtu doomu yonent néew fi ku dul man ni leen yonent bi sama maam di waxoon na ma maag sama mbokk Xasan ni ñaar ñii ñooy sangi waxambaane aljanna ndax du ngeen ragal yàlla ndax lii wër dox seen diggante tuur sama deret wax leen ma yéen nit ñi ndax dama leen reyal nit ku ngeen bëgg a fayu ndax dama leen lekkal seen alal ngeen di ma ko topp ndax dama jam kenn ci yéen ngeen di ma topp jam-jam boobee ñun ñépp ñu ni cal kenn mënta wax mu ni leen bu ngeen ma bañee te ngeen ma bàyyi ma dellu fa ma jóge woon Qays ibnu al-As'as ni ko lu la tee mën a wàcc ci àtteb sa doomu bàyyi yi ñoom duñ la def lu bon te doo gis ñoom lu dul lu baax mu ni ko mahaazallah yàlla tere inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yuminu bi yawmil hisaab yàlla tere yàlla na yàlla musal ci bépp aju réy réy joo xam ne gëmul ëllëg ñu daal di dox jëm si ci moom waaye foofu yi bi mu waxee xutba bi ba noppi yaram yi dafa daw ba am na ñoo xam ni dañoo daal di fàqe ca mbooloo mi lu mat fanweeri gawar yoo xam ni Harb ibn Yasid moom ci la bokk fàqe nañ ca mbooloo ñu topp si Ousseynou ñëw bale ko xàq ci loolu xew xar ni ko it su ma xamoon ni yéen ji lañ am kat kon ma àndoon ak yow yóbbu la woon ci Yasid kon dinaa woon nangu li nga ma waxoon waaye Ousseynou nangul ko ngànt loolu